nee leen fu ngeen ne lu xew. Boucher Ketchup. combat spécial baa ngi noonu ndeysaan. Fouta Production li nga tëgg xamuloo ko ndeysaan. lamb ji saf na lamb neex na ndeysaan. Boucher Ketchup moo ñu won ginnaaw. wala moom la ñu jàkkaar lool. Jokal won ñu ginnaaw noonu ndeysaan. arbitre baa ngay waaj a siffler. ñoom ñaar ñëpp pare nañu. arbitre wax na ak ay jugeem. arbitre bi siffler na combat ba jóg Boucher toj leen. tibb suuf raxasu Jokal dox ci kawam. Jokal bu Fatick. Boucher Ketchup bu école de lutte Balla Gaye. Boucher wàcc na. Jokal la toog moom. ñoom ñaar xaw nañoo sorante tuuti ndeysaan. sous le regard de Balla Gaye numéro 2. sous le regard aussi de Gakou 2. ñoom ñaar ñëpp a ngi fee taxaw di xaar. Boucher moo ubbi bal bi pour Guédiawaye ndeysaan. ci combat spécial bi mu jàkkaarloog Jokal. tey fegoog 29 octobre ndeysaan. fii ci arène nationale. waaw lamp ya gën nañoo leer. 20h03. arbitre nee na leen ñu bëre ñoom ñaar. Leewtoo indi wu leen fi. Jokal wàcc na. Jokal wàcc na léegi. Boucher Jokal. Boucher lekkandoo ñaari avance. war a jàkkaarloog wuli wuli war la 12 inshallah. fii lay amee. ci diggante Tapha Tine ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. combat bi. nee na leen bëre woo leen. Boucher Jokal. ñu ngay damantey baaraam. Boucher door na ko. Boucher door na léegi. ñu damante waat ay baaraam. ca kaw. Jokal ak Boucher. jàppante nañu Boucher door na. Jokal jéemu la fayu ba léegi ndeysaan da kaa bëgg a jàpp bëreeg moom. kenn dawul sa morom. waaye kenn dirigé wul combat bi tamit. ñoom ñaar arbitre ba waaw dina leen jox avertissement. dañuy leetoo rek bërewuñu. avertissement Jokal pour passivité de combat. avertissement Boucher pour passivité de combat. arbitre ba sifflé waat na. arbitre bi sifflé waat na combat bi. ñoom ñaar ña nga ca. aj nañu loxo yi ca kaw jàppante. bàyyante waat. ndax temps bi du jeex. Jokal cokaas na. Boucher ne tekk di ko xaar. ñu damantey baaraam bàyyante. damante waat ay baaraam bàyyante.
leetoo bi yàgg na te dip kurpeñ cogagul congo amagul arbitre bi nee na leen ngeen bëre woo leen ndeysaan te dëgg la Jokal ak Ketchup arbitre sifflé waat na da leen avertir ñoom ñaar dina leen avertir ñoom ñaar ñëw leen ci digg géew bi Jokal ñaari avertissement Bousse ñaari avertissement arbitre ba sifflé waat combat bi Bousse ngay accéléré Jokal contre ko Jokal dóor sa loxo ya Jokal dóor na léegi ñu ngay damantey baaraam bàyyante temps ba jeex na mitaan ñëwaat nañ ci digg géew bi ndeysaan noppaleeku nañu 3 minutes daal di dellusiwaat ci digg géew bi arbitre baa ngi wax ak ñoom nañ bëre arbitre ba sifflé waat na Jokal cokaas na Bousse ngay accéléré damantey baaraam baayam Jokal dóor na gauche droite ba léegi Bousse ngi jàkkaarloog moom Bousse Ketchup ak Jokal taxaw leen bëre la leen arbitre bi wax ñuy damantey baaraam di lewetoo nii rek Bousse loo ko yab bu arbitre sifflé nga jox ko cër loolu war na maa jaaxal ci moom ndeysaan boo ko déggee muy wax nga ni kii comédien la showman la waaye ndeysaan bu arbitre sifflé damay gis ni ay adversaire am dañuy taxaw te boo leen déggee ca xas-xas looba duñ ko nawloo duñ ko def mbër duñ ko sax teg ki nga xamante ne mooy góor buy jàmbaarloo ak moroomu góoram waaye ku ci kum ci jàkkaar lool bu arbitre sifflé nga ni tekk di ko xool loolu mooy bu yàlla la wala caractère la bu ne ci moom gis nga kenn du ko duma daan ko avertissement 3 Bousse avertissement 3 pour Jokal arbitre bi sifflé waat na combat bi li ma neex ci Bousse mooy du daw lu mu metti metti du daw Bousse wàcc na maa duñu lewetoo ba temps bi jeex ragal naa loolu bare nañu 2 minutes mu des 3 minutes ndeysaan 3 minutes bariwul combat yi ba léegi mu ngi doon neex ndeysaan waaye combat spécial bi saful lamb bu dee yàlla dëgg la bëgg ndeysaan Jokal ak Bousse dañuy lewetoo rek bëre leen ñu jóge fi
damantey baaraam bàyyante Boucher ngi bëgg a accélérer combat bi Jokal doxe wet ndeysaan arbitre bi atte na leen Jokal 4 avertissement Boucher arbitre ba sifflé waat na combat bi Boucher mii de xaw ma lan de waaye ku am ñaan la man su ma déggee mbëri di wax ak bu arbitre sifflé ni ñuy jàkkaarloo ak moom Boucher jàmbaar la Leewtoo ba kañ moom la ñëpp di laajte ma ne ko ci Leewtoo ba kañ moom la ñëpp di laajte daw ne la Boucher li ko yàlla may moom rek la ko yàlla may gis nga mbër yi jàkkaarloo ak ñoom suñuy wax ak moom duñ ko nawloo duñ ko def mbër waaye ku ci arbitre sifflé nga taxaw ñoom ñëpp nag ah lu am na lu ci ne coow li lu muy bari waaye ku ci jàkkaarloog Boucher di nga taxaw gàcce ngalaama Boucher laay wax man léegi am na garde am na arñe am na benn personnalité bu ne ci moom kenn du ko duma jëlee ko fa waaye ñoom ñaar ñëpp bërewuñu xeexuñu dañuy lewetoo rek arbitre temps bi jeex na temps bee jeex arbitre waaw temps ba jeex na 3 minutes a ci des Boucher ngi noonu ci digg géew bi bëre nañu 10 minutes ndeysaan jël amul wala lewetoo nañu 10 minutes ñaari 5 minutes kenn jëlul initiative kenn bërewul lewetoo rek lañ fi nekkee ñoom ñaar ba temps bi jeex Bécaye mën ngaa couper ah bërewuñu xeexuñu Jokal ak Boucher dellu si waat nañ ña ca ginnaaw nga koy xeexloo moom Boucher waaye ndax bu xeexee avantage am la ñoom ñaar ndeysaan ñoom ñaar ndax bu xeexee avantage am la moom Boucher suñu lewetoo waatee 1 minute arbitre dina arrêté combat bi disqualifié leen ñoom ñaar ñëpp maa la wax lii sifflé waat na ndax danañ bëre ñoom ñaar Boucher ak Jokal ba lamb ji tàmbalee ba léegi jàppante wuñu xeexuñu lewetoo lañu fi nekkee ñoom ñaar Boucher ak Jokal ña ngay lewetoo arbitre nee na leen ñu bëre Jokal cokaas na léegi Boucher fayu Boucher cokaas na ko dox ci kawam Jokal a ngi dellu ginnaaw xeex nañu ñoom ñaar ñu ngay xeex ñoom ñaar ñu ngay xeex
Boucher ak Jokal tóor na damantey baaraam bàyyante xeex nañu gauche droite ñu ngay raag ñoom ñaar waaw su ngeen ko tàmbali woon léegi ñu jóge fii Jokal ak Boucher Jokal day dox ci kaw Boucher wala Boucher day dox ci kaw Jokal riposte delloo nañu buum ca mboy ga ca Leewtoo ba sax laay wax ñoo ngay Leewtoo ba léegi ndeysaan takkusaan ba léegi yéen a ngi Leewtoo arbitre bi léegi mu tas ko bu sifflé waatee avertissement la leen di jox disqualifié leen mu jeex ndax ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga 5-4 avertissement su yeggee 5 avertissement dañ leen di disqualifié lamb ja jeex na match nul dañ leen di disqualifié ñoom ñaar ñëpp disqualifié nañ leen ñoom ñaar ñëpp disqualifié